siyaar bu baax ndokkeel baax ñu tollee fii rek nañ baaxoo daa ko def ci daayira Muxaddamatul Xidma ak daayira Rawdu Rayaahiin mbooloo murid yëpp sax say mbooloo lañ waaye mbooloo yow moom ñoo ci rawati ndax ba nga àndee yow du tey yàgg la ci weeru gàmm gi niñ ko daa def daa ko ànd ci ndigal Sëriñ Saaliw ci jumaa ji ci waxtu nekk ñu daa ñëw ku fi ma saa nekk sax bu ñu jëlee ndigal ci moom ba noppi dañuy ñëw ci yow ba tey yàlla dogal lii lépp moo taxoon ñu ñëwaat fi ci ndigalu sëriñ Afiya ak sëriñ Ahmadou Badawi ngir tàmbali liggéey bi léegi des nag mooy sëriñ Afiya mi ngi lay jotali ay cant ndaw yi nga fa yebal ak yëpp nee na mi ngi féex bu baax nga dolli ko ñaani xam naa li ci des suñu taxa moo koy egg rek waaw di la sant bu baax rek sant bu baax di la ndokkeel ci màggal gi ak taxawaay yu am solo yëpp rek ñu topp yëpp rek noonu mu ko waxee rek Muxaddamatul Xidma ak Rawdu Rayaahiin dañ daan ànd ci gàmm gi di ko dundal ci jumaa ji dañ ko daan dundalee rek na ko sëñ Sidi Maxtaar waxee woon di ko dundal na ko sëñ bi daan dundalee ca Jaaréem jàng fa muqaddima mawaay bu muqaddima ak jës bu moom la ñuy fanaane ba set barsan ji it la ñuy jël di ko fa jàng sëñ Ahmadu Badawi ak sëñ Afiya ñoo koy jiite ñoo xam ñooy dëgg ñuy aw ñu topp ko doon ba bët set wax nañ ko fanaane ba bët set daaw naka jëkk moom dañ fi daan ñëw di la ko wax yàlla dogalee lii itam nag ngay borom bis bi ñu ñëwaat di la ko wax di sàkkuwaat ndigal nag léegi daanaka moom la ñu wayal ba tey ba jot ñu yeesal ko rek waaw ñu sant bu baax yàlla suñu cant ci taxawaay boobu yàlla suñu cant yeesal suñu jaayante seere xam ne taxawaay boobu alhamdulilah rabbil alamin kon ci pàggute sëñ bi rek la bokk mën la ñàkk moo jiitu lépp te mënut a ñàkk nag kon moom da cee noppi sant yàlla bu baax bokk ci pàggute sëñ bi loolu rek lañ ko mënu ma ko gisee neneen mbooloo yëpp de xam naa ne ni mu ko waxee nii moom nga moom waaye ñaari mbooloo yi moom yëg nañ ne moom jox nga leen cër boo xam ne bëri mbooloo bokk la jox nga leen cër bu rëy ndax xëy na dañ féetewoo moom la waral jumaa ji ak xam-xam bi day cër boo xam ne rek rek mooy lépp jiitu moo jiitu lépp suñu yaatu na yaatu na lii loolu moom moo jiitu ndax moom la féete woon moo liggéey moo doon ak dundam loolu rek la doon dund kon nag ndokk yéen sant yàlla da ngeen bokk ci pàggu nekkal ko loolu yëg nañ ko bu baax yëgoon nañ ko bi dana agsi fii waaye rawas na dina agsi fii yëg nañ ko bu baax sant ci guy jekk ñoo ko daan ànd rek jekk rek daan na si lu tex mel ne suñu aju faju na liñ bëgg ci yoon rek liñ bëgg ci yoon borom moo xam borom moo xam waaye bu sañoon rek noonu ma ko waxee woon rek ginnaaw alaw kalimatillahi yaa rek la nu nekk ci rek taw ko rek ca kaw ba bis la ci loolu foofu loolu mooy mu jiitu léegi seen liggéey ba mu jiitu am na daa mel ne ñaari at yi yëpp day mel ne da nga ko fanaan ak ñun ndax sa waxtu nekk nag ñu doon def suñ demee ba ci fajar gi ba ñu yeewee nga ñëw ànd ko ñu ñaanal ñu loola tamit incha allah tamit daana rafet lool ci ñun di wéeg lool di rëy ci ñun lool tamit nag te day mel ne liggéey bu sëñ bi nangu la alhamdulilah wala itam ñu ngi fabuwaat nag di laxasaayu sa ñaari baat yooyu ngay génne muy xam sëñ bi ak dund sëñ bi nun daal noonu lañ fas yéene xam ko dund ko te xam le ko nit ñi dund ñaar yooyu daal lañ fas yéene xam sëñ bi dund ko ñaari baat la yoo xam ne lii moo wax ne waaye loolu bu amee yoon bi yëpp ay jóg day yóbbaale yoon bi ca kaw ñaari baat yu xóot la yoo xam ne daal bëgg nañ ko saraa bu baax a baax waaw saraa bu baax waaw loolu la loolu rek foofu rek lañ loolu moom ku gën a xam rek
xam ko dund ko rek xam ko dund ko rek waaw xam nga ko rek amee rek moom lépp baax waaw lépp baax lépp tey lépp yiw àdduna ak yiw àlla waxaale wuñ ko xanaa alhamdulilah fo ko borom tànnal boobu ci kaw li kaw rek incha allah alhamdulilah mënu su ko misaal wax ko ci mënu su ko wax ci làmmiñ déedéet tool koy doon na sax ñaari baat yi doon sax ñaari baat yi doon sax bu gën a xam gën ko dund daal gën a tex rek ñu gën di kawe rek gën di sell rek waaw di gën di defaru rek ñaari baat yi gàtt la waaye ñaari baat yi xóot la yoo xam ne lépp ngi ci biir lépp ngi ci biir lépp ngi ci biir yàlla na ci yàlla dimbale dëgg la tubaarkalla na ci yàlla dimbale rek jaatu na lool alhamdulilah nag waaye nag lu gën a xam rek gën ko dund rek wallaay ndax moom ni sa jinne ak malaayka rek nag ginnaaw doomu aadama bu góorgóorloo ci warti fa day daal bëgg gën malaayka kon foofu rek lan dund xam ne sëñ am sëñ bi dund gi moom foofu rek lay foofu rek la mën a foofu rek la mën a bu gën a xam gën ko dund gën a kawe bi def yëpp ci gàttal yàlla dimbale waaw képp noonu rek yàlla dimbale loolu rek la yàlla ci yàlla dimbale baax baax ادخل المصلح في يدي وفي داري وثبته بالهادي الوفي